La ilaha illallah. La ilaha illallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين barke Borom Tuuba assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bokki jullit yi bokki taalibe yi bokk yi nga xam ne ñoo maase ñun ñëpp di déglu ndigalul Sëriñ Tuuba maa ngi yëkkati ay kàddu yoo xam ne mi ngi bàyyi ko ci sëriñ bi ginnaaw bu sëriñ Ndaam Sooda doxee ci ndigalul kilifa yi wax ne sëriñ bi dafa bëgg mbooleem taskati xabaar yi nekk Touba ak li ko wër ñu maase daje fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall bi ngir mën a jottali ndigalul sëriñ Touba li nga xam ne moom la jox maam Cheikh Ibrahima Fall loolu di ak cant yàlla bu rëy ci bu ñu xamee ne Serigne Touba mag ñu bari ñu ngi nettali naan da daan wax Baye Malick Ndiaye naan ko jëgal yëgal fere yi Baye Malick Ndiaye bu tëggee xiinam nga wax ne ki ñuy xettali tey ak ëllëg nee yaakaari jaam yi nee na loolee bu ñu yàlla dimbalee Baye Malick Ndiaye moomu am taw feex ju toll ne daan jottalil Sëñ Touba may ko maqaamam mi mu am ñun ñi yëngatu ci presse ñu toog bañ nañu kaay leen jottilil Sëñ Touba ay kàddoom day mel na sof nañ fa Baye Malick Ndiaye sofoon yàllante woon nag presse bi xam ne mission liggéeyal Sëñ Touba lañ am ak di jottali kàddu Sëriñ Touba gu maam Cheikh Ibrahima Fall di wax mu jëm ci ndigal loo xam ne ki fekkoon àll bi lëndëm mu jël xeppam la gor ko ba mu leer lëndëmuk saayiram googee mu leeral ba mu demee ba lëndëmuk baatin nar cee tab bi moom la Sëriñ Touba ñëw ne ko kaay leeralaat ko wa hajjatan liman bi doo fil irtada waaye wa hujjatan ala muxaalifin xadaa pakk bi nga xam ne nag mooy daj ji tànkub ku nar a xëtt ndigal yi pakk boobu mooy Cheikh Ibrahima Fall moo tax sëriñ bi jox ndigal li sëriñ Amdi Moustapha moom sëriñ Modou Mbenda mu woo ay rakkam woo ay jarbaatam woo ay sëtam woo képp koo xam ne sa bopp bi nopp buy déglu ndigal a nga ci mu ne la kaay dee ñu ànd leeralal Serigne Touba dëkkam bii te kenn nattab li wut ne dëkk bi de bi ko Serigne Touba di leerlu lëndëm a ngi ci ndax lim ñaan ci Matlabul Fawzayni loo ca gis rek bayit wa ko topp day dàq wa ca des ba mu tàmbalee ci wa maskani salim min al fujaari wam nun ala ahli bi ma in jaari ba mu daataaka ñaan ndox muy daw daa ñaan suñu borom génneel ko saay-saay yi ne ci biir dëkk bi loolu nag sëriñ Abdou Lahad daf ci joxe woon ak bind bu leer sëriñ Abdou Lahad bi muy tere ci dëkk bi di Touba te tere bi jéggi ab dayoo daa dem ba mu yàgg mu jëli ay gendarme yoo xam ne ay xaj lañ andi leen ci dëkk bi toog ci penkub jumaa ji ñoo ñuy wër dëkk bi am ku dikk na ko xaj yi ci biir dëkk bi mu ne ko xajay xam morom ja te luy tax dëkkub Serigne Touba bii leer ba ñu ma ca dara kon leeral dëkk bi fa mu àggoon Serigne Touba bañ demee ba loolee lëndëm googu del siwaat la sëñ bi nag fopp yëf yi yat wi jox ko sàmm bi kan mooy sàmm bi mooy maam Cheikh Ibrahima Fall mu yor yat wi ñu fas yéene jëfandikoo baat bu Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha wax Serigne Mountakha def ne ku baax laay waxal waaye ku bon damay jëflanteeg moom moo tax Serigne am di wax ne ñi baax laay labiranteel waaye ñi bon damaa fas yéene jëflanteeg ñoom Baye Fall yi nag jóg wax ne buñ sañoon lii leen sëñ bi di tereloo duñ ci jàpp kenn duñ ci gis kenn loolu mooy yërmande ju yàqu buñ sañoon duñ jàpp kenn am na kuy rond ngir bëgg a jàpp am na kuy xool ngir bëgg a gis ñoom nag liñ njëkk a tàmbalee mooy buñ sañoon buñ xoolee duñ gis buñ dee wër duñ jàpp kenn loolu mooy dañuy fekk nit ñi jub kon koo xam ne xëtt nga ndigal loolu ba suñ borom dogal na la ñuy tere agsi ci yow rikki waay kilifa gum mën a doon tele ci Touba tey jàppale sëñ Mountakha boroom kër bu ne ci Touba tey jàppale sëñ Mountakha rikki waay na nga rus a def intervention ndax boo defee intervention rek yaa ngay jàppale ab saay-saay te ñoom lii ñuy tere lu araam la lu yàlla tere la yonent bi tere ko Serigne Touba tere ko doomi Serigne Touba yépp ñëw tere ko ñu teg ko ci seen loxo ñu den ko tere loolu kon rikki waay képp koo xam ne jàpp nañ ci sa doom daan yan lay teg na nga ko muñ te xam ne daani àdduna moo gën daani àllaaxira te mën naa am buñ la daanee fii ci àdduna boo ëllëgee yomal fi am kenn du la daan
waaye boo tooñee nag tooñ bu jëm ëllëg daanuñu la ko àdduna faw ñu daañu la ko àllaaxira kon Baay Faal yi liñ ñuy dawal mooy daal di ëllëg rek lañ ñuy bañal moo tax daan buñ ci teg na woyof tooy ci ñun kon daje bi moo tax sëriñ Daam Soodo lim tere yi yaakaar naa bi mu ko limee nag képp ku ci laalu dara sam xel dal na yaa ngay tëdd nelaw koo dégg aw fitam jóg ci rek daane ci la ñuy tere koo dégg mu yëkkatiwaat kàddu teg ko ci daalam nekk ci la ñuy tere faaw kii digle nag bu jógee ka fas yéene xëtt ndigal dana jóg ne ca rajo yi ne ca réseaux sociaux yi di commentaire ak a wax leneen ku ngeen ci dégg na ngeen xam ne ko fas yéene xëtt ndigal la su boobaa bu jaaree ci média yéen média yi bu ko kenn jàllale nañ ko ignorer te xam ne kii daa bëgg xëtt ndigalul sëriñ bi lii nag dafa war seex si war kuréel yi war daayira yi buntu kër yi seex yépp dañoo war a xam ne dañoo war a jàppale maam Cheikh Ibrahima Fall ndax seen maam yi ak Cheikh Ibrahima Fall ñoo daje woon Mbàkke Kajoor ñoo daje woon daa Mbàkke Bawol ñoo daje Daaru Salaam daje Touba ngir doon wut ngërëmul yàlla kañ doon wut ngërëmam nag moo fi nekk jógatu fi ñu jox Cheikh Ibrahima Fall ndigal ñoom ñëpp nañ maase sot la Cheikh Ibrahima ci ndigal li ba mu daan ko ba ko xool Touba la sëñ Touba ñaanoon waccat bihi daaniyekal madina barakatan wa kahbatal masuna boo xoolee makkatal mukarrama madinatul munawwara boo xoolee Touba xam ne benn pàkk rek la kon mbokk yi kàddu yooyu moo tax Baye Fall yi wootee ko fii ci ndigalul Serigne Mountakha jaar ci Cheikh Mouhamadul Basir moom Serigne Mountakha waxoon it nag ne ñeenti oto yii sëñ Mountakha yëkkati teg ko ci loxol Baye Fall yi da ko ubbee bunt bi tey digal taalibe bu ko man nga dem jënd oto yët Baye Fall yi loolu ndigal la lu sëñ Mountakha joxe jaarale ko sëñ Basir wax na oto yi bu matoon junni doyut kon nag yëkkati naa ñeenti oto ubbee ko bunt bi di ñaan fu ab taalibe ne te mën a def ngir jëmmi yàlla nga jënd ab oto yët ko Baye Fall yi ñu jàppalee ko ci liggéey bi ndax 313 personnes kat yoo xam ne suba ngoon dañuy liggéey ku ne xam na ne ñeenti oto mun leen a séddalewu ko ci dëkk bi te dëkk bi rëy na quartier yi bari na te saay-saay si fu ne la ñuy jaar kon war nañoo am oto yu doy sëkk te baax te gaaw ñeme suuf ñeme ay ëkk ñeme ay kàmb loolu nag ñoom ubbi nañ seeni bunt képp koo xamante ni bi daal ndigalul sëñ Tuubaa yi fas nga ci yéenee tàbbi jaarale ko Cheikh Ibrahima Fall jëndalub oto ñi ko man xam nañ ko ku mënta jënd ab oto te man di joxe gasoil commune bi nee nañ danañ joxe weer wu dee junniy litre gasoil waaye loolu ku ne xam ne na doyul ki mën a participer gasoil na xam ne mën na maa participer gasoil weer wu dee danaa ca dugal nangam ka mënut loola te xam ne ñii li wër ci àll bi dañoo war di añ dañoo war di reer dañoo war a bàyyi seeni kër dara la nga mën ci participation nga jox ko Baye Fall yi ñu di ko def ci liggéey boobu nga mën a waat na yaa nga sa kër tëdd waaye yaa ngay liggéeyal Serigne Touba ci biir dëkk bii di Touba te la la ko may mooy sa wërsëg ko na ci sa poos te boo ko joxut sëñ bi rek day dem ndax àllaaxira nangu na yóbbante waaye nangu wut yóbbaale loo tee yóbbante ko yàlla da nga ko fa fekk waaye bu dara desul lu dul dem nag doo yóbbaale dara ba ci portable bi nga yoroon kon nag nañ gaaw yóbbante suñu alal jaarale ko ci Cheikh Ibrahima Fall mu joxal ñu ko Serigne Touba kon dañuy bàyyee kàddu ni Serigne bi Serigne Maam Cheikh bi nga xam ni moo fi teewal Serigne Maam Cheikh Fall mu Serigne Assane Fall mi fi teewal kilifa yëpp waaye di wax ci turu Serigne bi nag nga xam ne bi mu dégloo kàddu yëpp moom moo ko war a tëj ñun ñëpp ñu maase déglu ko te xam ne ginnaaw tey suba la Baye Fall yi dem ci terrain bi rikki waaye kuñ fi fekk tooñu ñu la awartiise nañ leen digtal leen ko wax leen ko ngeen dégg waxaat leen ko kon nag képp koo xam ne yaa ngi ci loo xam ne buñ ko jëlee ci yow mu métti la gaawal jël ko moo gën bala ñoo ñëw ngay dem di def intervention ci benn sëriñ ndax kat sëriñ si moom tëj nañ seeni bunt ngir intervention moom fasuñu ko ci yéenee def ndax xam ne ñii li ñuy sàmm mooy war may dëkk bi di war may sëriñ Tuubaa ji te kat fa man yuhassib hurumatullahi fa huwa xayrun lahu kon nag warmaal lu yàlla warmaal moo gën bañ ngaa warmaal. laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah